alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa summa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam khatimi nabiyina wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du ayyuhal mushahidun alkiram fi télévision sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di sunu Label TV mboolem fooy ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew noo ngi del siwaat ci suba si àndaat ak yéen santati boroom bi nu ko mayaat man ak yéen ndokkeelaat ñépp ñaan borom bi yal na yàlla may nu kenn lu jàmm julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mi am jàmm am barke am sutura am yërmande yal na yàlla bokk nu ko defal man ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndokkelaat ñëpp ni ngeen ko miinee ci jël soti nabi suba su ne ñu daje waxtaane sunu diine waaye fan yi xam ngeen ni thème bi lan la mooy lan moo yàq sunuy jikko a mbokk yi benn nitu yàlla ak ñu ciy dimbali de fasadul qulub mutawallidun min sittatil ashiya nee na juróom benn mbir moo koy waral jikko bu yàqoo rek juróom benn mbir lañ asale ci suñu biir mbokk yi maag yéen ci la ñu nekk di jàng ma waxoon ni juróom benn mbir yi maa ngi koy jàngale kenn ku ci ne fexeel génne ci sa xol fexeel génne ci sa melokaan ci juróom benn yi bu ma ci jàngale rek nga yëg ni amee nga ko dindil dina la dimbali de ba defaraat sa xol ba ngay yëg yàlla parce que mbokk yu xol bu yàqoo borom dootul yëg yàlla kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun alxuraan sama borom nee na nit ñooñu seen xol a yàqu rek gis nga ni bu xolam yàqoo dootul yëg yàlla te mbokk yi loo dégg nag coow li muy bari bari dara amul solo lu dul yëg yàlla am xaalis ak def buzz ak yooyu yëpp amul solo yëg yàlla rek am solo yëg yàlla rek am solo moo tax am na ñoo xam ne yàlla da leen di xool yëddu leen ci diw de xoole yëgatuma sax ndax mën na am weccit bi mu yor nii te kat weccit rek la li sama benn xarit di wax Ablaye Ndiaye nee na ma gis nga xaalis boo ko yoree nii sa poos boo deful ndànk rek da ngay yàqu da ngay fàtte lépp ma ne ko non du xaalis rek yi nga mën a yor fàtte yàlla dafa bari waaw daraja buzz xaalis bakkan adduna maanaam yi mën a taxaw sa kanam dox sa digganteeg sa borom dafa bari te mbokk yi nitu yàlla bi ne nit bu xolam yàqoo rek dootul yëg yàlla yëg ngeen ni mbokk yi ñàkk a yëg yàlla mooy waral nit di soxor ku ne ci ñun vérifier ndax amul koo soxore su amee rek nel damaa yëgul yàlla bis bu ma yëgee yàlla dootuma dal mbokk yi ñàkk a yëg yàlla moo tax nuy fen ku ne ci ñun vérifier ndax amul léeg-léeg looy fen maanaam booy fen rek nel damaa yëgul yàlla bis mu ko yëgee bàyyi fen xam nga nag yëg yàlla bu ñu ko waxee ku ne defee ni maanaam naan oustaz li muy wax mooy lan ñi fii ñëpp a yëg yàlla non non Moodu gis nga may bañ ñu defee nii julli jot nga dem julli ji koor gi ñëw na woor naa loolu mooy yëg yàlla déedéet non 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 mo loolu du yëg yàlla loolu ak jaamu yàlla la maam nit mën nay topp yàlla te fekk sax yëgu ko nit mën nay jaamu yàlla te fekk sax yëgul yàlla te mbokk yi
yawmal qiyam bu ñu fa demee ñii dem aljana mooy ñi yëgoon yàlla yàlla yëg la bëgg li ko gaa yi waxee naan li sàcc gën a bañ la yàlla gën a bëgg sàcc ku ko yëg la bañ yàlla ku ko yëg la bëgg ku ne jàngatal nan la ñuy yëgee yàlla nan laay def ba yëg yàlla nan laay def ba yàlla di ma yëg loolu ku ne war nga ko jàngat nitu yàlla bi nag nañu xol yu yàqu moo waral yëgatuñu yàlla xol yu yàqu nag li koy jur juróom benn la mbokk yi maa ngi ci ñetteel bi jàngale woon naa bu njëkk te mooy di def bàkkaar defe ne defoo dara waaw boobu mooy première jàngale woon naa ko di def bàkkaar foog ni defoo dara te ñun mbokk yi foofu lañ toll ah mais Moodu gisoo leen kaa dañ naan sa waay kaa ma jox la benn kaa mais kaay ma fen la wala kaay ma jëw la loolu bàkkaar gënu koo rëy te Moodu est-ce que loolu dara la fi fii ci réew mi kaa du dara ci réew mi mooy dañuy toog ci kaw bàkkaar defe ne tooguñ ci kaw dara te billahi fen bàkkaar la dañ ko banaliser nii rek mais fen bàkkaar la munuñoo fexe ba fen du doon bàkkaar jëw bàkkaar la dañ ko banaliser nii rek ci réew mi munuñoo fexe ba jëw du doon bàkkaar tuumaal as gor bàkkaar la dañ ko banaliser nii rek mais munuñoo fexe ba loolu du doon bàkkaar mbokk yi nañu maytu dañuy nekk ci kaw bàkkaar naan dañuy salaatu tasbih ta toog ci kaw bàkkaar looy salaatu tasbih xanaa ko fi bërkaati démb salaatu tasbih boo xam ne ci kaw bàkkaar nga toog looy sax may koy tuub kay lan mooy tuub mooy bàyyi li nga ne te salaatu tasbih julli tuub la salaatu tasbih pour julli tuub la ñëpp a ko def ci tamxarit bi ku ne di jàng salaatu tasbih mais booy tuub da ngay bàyyi li nga ne mais toog ci kaw bàkkaar naan ba way tuub looy tuub balaa ngay tuub da ngay bàyyi ba wàcc bàkkaar bi xam nga Moodu di julli salaatu tasbih guddi tey waajal ci guddi gi caay-caay goo xam ne yow bàyyi ma waay te Sénégal maanaam dama dul comprendre quoi ah di sonn ci salaatu tasbih goo xam ne guddi gi yaa ngi waajal caay-caay goo xam ni maanaam bët bu ca tegu wàndeen nopp bu ko déglu fat moom nga waajal nii salaatu tasbih boo xam ni yaa ngi koy def te lekk nattu jàmbur nattu jàmbur yi nga lekk ko non maam sa waay yow sa salaatu tasbih mooy fexe ba delloo nattu jàmbur yi maam ku ne da nga war a xam la mooy salaatu tasbih maam bàkkaar soo ko amee da nga koy tuub bàkkaar mooy lan an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yauda ila danbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha loolu mooy tuub do salaatu tasbih rek nga ne waa ñu julli salaatu tasbih aca tuub naa loolu du tuub de tuub mooy fexe ba ne li ma doon def métti na ma lool loolu ngay njëkk wax yàlla da nga naan yàlla laata tam xarit di jot li ma daan def ci bàkkaar ak ma métti bis ni ki tey daf ma métti salaatu tasbih boo koy def Moodu lii ngay njëkk a wax da ngay njëkk a wax li ma doon def daf ma métti muy beneen bi mooy nga am intention ni li des ci sama dund dootuma ko defaat xam nga cey Moodu am na koo xam ni bi ñuy woote salaatu tasbih keroog da ko fekk mu yor téléphone am kat di jëw xam nga lu mu wax ki ma doon waxal baal ma julli salaatu tasbih bi ñëw ñu àggale mujj waaye kii xel mi neex te yow da nga doon jëw kat ñuy julli salaatu tasbih nga ne may ma dem julli salaatu tasbih te ñëw ñu àggale sa waay yow sa salaatu tasbih bi mooy ban salaatu mbokk yi tuub mooy da ngay am intention ni li ma doon def du ma ko defati bu fekkee yaa ngi ko doon def ci saase nga bàyyi mooy loolu mooy fas nga yéene wàcc ci li nga toog mais ñun dañuy toog ci kaw li waaj naan nag toog ci kaw balance di ko gor billahi bis bu daanoo di nga xam ci kaw balance bi nga toogoon loolu mooy toog ci kaw bàkkaar tey naan bàkkaar baaxul booboo nekkoon première mbokk yi deuxième bi mooy ñëppay jàng mais kenn du ko jëfe
nee na loolu day yàq jikko di jàng te doo ko jëfe ok te ñun booboo ñu dal ñun ñëpp booboo ñu dal kay jàng rek waaw jàng rek ñu féete ci côté nasaraan ak ñu féete ci daara jeeg ñu féete ci leneen jàng rek ouvrier yi sax dañuy jàng ba mokkal duñ ko jëfe kenn du jëfe li nga jàng rek mbokk yi boobu day yàq jukko day yàq ay xol mbokk yi ñetteel bi nag mooy léeg-léeg xam nga Moodu am ñu ne non moom mu ngi jëfe li mu jàng ñu ngi koy jëfe réew mi ñu ngi jëf parce que gis nga fii amul fenn foo xam ni li ñuy tàntal yonent bi danañ ko tàntal ci benn réew sa waay déglul ma wax la li nitu yàlla bi wax nee na beneen bi mooy d'accord wa iza amilu laa yaxlusuuna même bu dee da nga leen a seen ñuy jëf duñu ko sellal mbokk yi xam nga àjjuma Moodu da ngay gis ñëpp sol bolo ah fu ñu jëm juma mais xamul problème bi gëmuñu ko affaire physique la nii rek mais bis buñ ko gëmoon samedi du xumbu Moodu nañu waxante dëgg sunu ajjuma yi buñ ko gëmoon samedi maam soirée yi day vide mais Moodu mënuñu jumaa yi fees del la ajjuma samedi boîte de nuit yi fees del ñu ne li ñuy def dëgg la du dëgg de moo tax mu ne wa iza amilu laa yaxlusuuna problème bi mooy suñ dee jëfit sellaluñ ko ba tax sax yàlla nangu ko tam xarit gi ñëpp a woor ana résultat bi effet bi wa iza amilu laa yaxlusuuna dañuy woote gàmmu woote màggal ñu dem ba màggal ga Moodu am ñoo xam ni da ngay yëg ni màggal si wu na dañoo wone aussi wa iza amilu laa yaxlusuuna dem ba gàmmu ñu ne yonent bi lañ ko tàntal Moodu ñu dem ci gàmmu ga maanaam la gën a def buzz ay caaxaan lay doon yonent bi deful buzz ci guddi gi wa iza amilu laa yaxlusuuna wax naa ko ne naa léeg-léeg nga dem ci tànt ñu ne yonent bi lañ ko tàntal Moodu billahi wallahi li ñu fay tudd ay nit moo ëpp li ñuy tudd yonent bi waykat yeeg firikat yeeg ñëpp laa wax nag ñun firikat yi waykat yi bu ñu compter li ñu tudd yonent bi li ñu tudd ay nit li ñu tudd nit moo ko ëpp ci biir way yi nit ki ñuy tudd day fekk mu yor dara moom la ñuy ëpp lu ñuy tudd ci biir way yi firikat bi ki yor dara lay ëpp lu muy tudd dina wax ci ay mbiram wax ci ay làngamam yonent bi moom saay dañ koy mbuboo rek wa iza amilu laa yaxlusuuna ñetteel bi yàq sunuy jikko mooy d'accord nee nañ sax dañuy jëf mais jëf ji duñ ko sellal te sama borom ne woon nañu ci suuratu Bayyina wa ma umiru illa li ya'budu llaha goo xam ni muxlisiina jaamu yàlla pour yàlla nangu ko faaw nga sellal ko saraxe jaamu yàlla la pour yàlla nangu ko danga koy sellal julli pour yàlla nangu ko danga koy sellal aj Makka gi pour yàlla nangu ko danga koy sellal mais imagine sunu aj yi dem ba ca Kaaba ga di sinab di yónneeg di sinab di jooy ak tappale yi ñu nekkee te kenn ñi moo koo wax ñun ku ko fi wax ñu mere la ñu wax dëgg yi ay tappale la ak i caaxaan dañu gis ku dem ba ca Kaaba ga nan waaw publier ànd ak benn waay xoolal ku dem Kaaba ga yaa ngi seet benn waay ju siiw nga ànd ak moo sunu yii ñu nekkee nañ ci jug te jéem a sellal sunu jaamu yàlla yi moo gën wa ida amilu laa yaxlusuuna danañ jëf de mais doo gis sellte gi te mbokk yi jëf bu sellul yàlla jëlul
loolu faa mu leer ci ñun. jëf bu sellul yàlla soxlawu ko. danañ jëf rek ñu ngi tant yi waaw ñu ngi tabax jàkka yeeg jumaa yi waaw ñu ngi organiser daayira yi gis nga mbir moodu bu sellul doo am benn résultat bu baax. moo tax daayira yi da ngay jékki-jékki gis daayira yi di géey parce que du yàlla xam nga affaire du yàlla affaire bu dul yàlla day jékki-jékki commencé di yeneen di ci am ay polémique ay coow ay diw lañ folli fal diw yooyu rek moo ciy mujj coow lu dul dakk ay coow rek ka ciy mujj sunu daayira yeeg yëpp ay coow ci ay jëwrin bi dañ koy wàcce jëwrin sàngam la ñuy yéegal président dangam dañ koy wàcce gars yi ñii di xeex ñii ànduñoo ak moom parce que yàlla amu ci dañu waxante dëgg yàlla amul ci sunu mbir rek. kër gu ñëpp yaakaar léeg-léeg nga gis kër gu ñëpp yaakaar ñëpp ànd yaakaar benn kër jubal fa am fay taalibe ñoom ci seen biir ñooy xeex mais da ngay xam ni yàlla dafay amul mais bu ci ixlaas amee bu ci sellal amee yii waru ci am nunuy xeex nii mel ni maanaam mel ni ñoom dañoo moom diine ji wala lan luy problème bi sooy nu ñu sellal nitu yàlla be nañu dara yàqul seen xol yi lu dul wa ida amilu laa yaxlusuuna su ngeen dee jëf dara ci yàlla du ngeen ko sellal maa ngi koy ñaan di ko dagaan tàmbalee ko ci sama bopp di ko dagaan yéen ñi deno man ngalla lu ñuy jëfati lu mu tuuti tuuti na sell suñ ko narta def te yàlla tax ñu bàyyi lépp lu ñuy def na ko yàlla lal d'abord ba pare mbokk yi nanu fexe sellal suñuy jëf ndax sunu borom loolu la ñu sant wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin mbokk yi ñetteel baa ngi noonu bi nga xam ne day yàq xol te mooy kuy jëf te doo ko sellal loolu day yàq sa xol kon maa ngi koy dagaan sama borom yal na yàlla génneel ñu ko ci sunuy jikko sunuy jëf yal nañ ko sellal yal nañ ko yëg yal na ñuy yëg yàlla ci sunuy jëf te loolu rek mooy sellal gi de mooy di yëg yàlla ci say jëf te gis nga mbokk yi képp kuy jëf te yëgoo ci yàlla da ngay mujj am déception mais lépp looy jëf te yàlla tax nga ciy yëg yàlla doo ci mas a am déception parce que bu la nit ñi gërëmul ak bu la nit ñi fayul ak yooyu lijjanti woo ko ci parce que yow yàlla nga ciy yëg mbokk yi nag loolu lay dénk kenn ku ne ci biir famille yi ci biir société yi ci biir doxalin bi lépp lu waay def yëg ci yàlla maa ngi ñaan sax ku nar a def te naroo cee yëg yàlla boo mënee bàyyi sax bàyyil boo gën lu ko mooy mën nga am déception am lu la métti di xëy naan diw ak li ma ko defal na noonu xoolal defal rek te yàlla ngay yëg yàlla loo ci dul yëg yàlla bul def bàyyil parce que déception rek nga ci am après yàlla na la dimbalee ñu xel yooyu mbokk yi maa ngi teg baaraam foofu ci ñetteel bi joxaat leen rendez-vous suba incha allah ci Jalsatu Nabi ñu dajawaat ci waxtaani ñeenteel bi gërëmaan ñëpp rek xanaa santaan ñëpp ñaan sunu borom yàlla na la defal ñu dégg ak topp bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu label yàlla na la yëkkati ko sunu directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla taxawu ko ñaanal borom xam-xam yàlla na la may nu wéralante te bañ di werante sunu mag alhaaji Idrissa Diop bu rahmatullah alayhi tafsir Oustaz Omar Diop ñu ñaanal ko yàlla na yàlla dolli taxawaayam fa mu nekk ci biti réew yàlla dimbali ko ba mu del siwaat ci réew mi lépp ànd ak ngërëmal sunu borom iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ariw haytal umami mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh